mbokki téléspectatrices yi seetaan seen chaîne bi di jàngat TV ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara di leen bëggee di leen balu ak comme ni nga gis suba ba léegi ñu ngi ci reportage yi ci màggal gi nga xamante ni mooy màggalu Kazu Rajab di fàttaliku jëmm ju tedd ji Cheikh Mouhamadinil Fadal Mbacké gannaaw ba ñu jógee nag macha allah ci kilifa gi muy Serigne Fallou Ateex dañuy ñëw nag ci nga xamante ni moom mooy rakkam di jëwriñ aussi tamit di suñu Serigne suñu xarit muy Serigne Fallou Anna moom nag xam naa tey internet danañ am tuuti lu leen xaw a metti ndax moom da daan wax ay kàddu yoo xamante ni waaye nag nee na comme que sëñ bi donc def na noonu rek moom tamit day daal di jox jëwrin Kare mu daal di wax kon bu ko defee sëñ Moustapha Diop Al Mukhtar laa àndal ci réalisation bi ànd ak assistant bi muy sëñ Modou Sène bu ko defee kon jëwrin Kare jàngat TV ak ki nga xamante ni moom mooy Zik FM Mbacké ñu ngi leen nuyu baax di la ziara. alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jàngat TV ñoo ngi leen di nuyu te ñoo ngi leen ziare ci bis bu màgg bi di benn bis ci lislaam di bisu yaa Muhammadu Fadal Mbacké ibnu yaa xadimu rasulillah yaa xadimul Mustafa yaa cheikhuna yaa hadi abibi cheikh Ahmadou Bamba alihi akbaru ridwaanu minallahi baaxil xadim kon ñoo ngi leen di sant ci laaj yi nga xam ne yéen ñu koy laaj ak kaddu cant gi nga xamante ni sunu yaakaar tey ak ëllëg di sëriñ Fallou Anna sëriñ Fallou moom sëñ Ateex Mbacké di jëwriñu sëriñ Fallou mi nga xam ne mooy xalif général kon bu ngeen ñëwee fii di ñëw di waxtaan ak moom dañ leen di wax ni sëñ bi de mi ngi leen di sant te mi ngi leen di gërëm te mi ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom jàngat TV fa mu bëgg ak yal na ko suñu borom àggale ci darajey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci barke màggaayu borom bis bii nga xam ne mooy yaa Mouhamadou Fadal Mbacké te yaa Mouhamadou Fadal Mbacké moom buñ ko waxee ñëpp rek war nañoo xam yaa Mouhamadou Fadal Mbacké te kenn nag mënu koo xam ndax kenn taani sunu borom la kenn taam la goo xamante ni sunu borom moo ko wàccee. man de wan na ma boppam États-Unis fonctionnaire laa woon di liggéey ba am 50 ans ma ni ko damay wuti dara ngir ma mën a dimbali njaboot gi mais ba ma demee États-Unis ci dëkk bu ñuy wax Louisville Yàlla dogal na ni ma nekkoon ci ay jafe-jafe ma woo sëñ Fallou guddi laa toog jàng alxuraanu karim daal di ciy woo sëñ Fallou te suba sa lundi ma dem ci dëkk ba wëlbatiku fa mel ni dañ ne ma yëkkati sa loxo ma yëkkati sa kanam ma yëkkati sama kanam bi ma xoolee nii ci tableau bi ma gis sëñ Fallou mun ma duggal fii liggéey waaye duggal fii liggéey waaye duggal fii liggéey waaye duggal fii liggéey ñett yoon la wax ak man ni mes dem yoonam gisatuma ko de déedéet mais la mu wax moom laa def ma xaar ba oto yi taxaw ma dem dugg foofa ba ma duggee maa ngi tasanteeg supervisor ba mun ma you need the manager man ko yes I need the manager mun ma ok hold on mun ma ndax dangaa soxla kilifa gi supervisor bi ci boppam man ko waaw mun ma toon xaaral mu ñëw kilifa googu moom ba mu ñëwee ñu koy wax NC Gof dafa ne ma you need work here mooy lan noonu ndax fii da nga bëgg a liggéey gis nga sëñ Fallou ah waaye dugal fii liggéey waaye dugal fii liggéey waaye dugal fii liggéey nga tasanteeg manager moom mu ne la dangaa soxla manager mun la waaw manager bi ñëw mun la fii nga bëgg a liggéey nga ne ko waaw you need work here man ko yes I need work here te fa laa dama fa liggéey naa fa liggéey bu mucc ayib liggéey naa fa liggéey boo xamante ni plus de 200 clients dama leen daan jox ñu lekk mais boo taxawee ba ne ma Amar you got a good job thank you very much xam nga lan laa cay teg borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah imam loolu nga ciy teg loolu laa ciy teg ba restaurant bi di riir kon sëñ Fallou képp ku di murid rek amel nga ko cant rawatina nag sëñ Ateex Mbacké Amérique laa jóge de ñëw
ziare sëñ Ateex joxe samay addiya sëñ bi ñaanal ma man ko damaa bëgg a dem ci ziare gi sëñ Fallou mun ma kon baax na demal ma génn di dem ba ca xat-xat ba gars yi àbb sama passeport ah waaw gars yi àbb passeport bi ni ko donget yóbbu ma ni nii rek gisatuma dara ma daal di ñëw ba ci sëñ bi ndé ma walbati ko waat egguma ci barab ba ma ñëw ni ko ah sang bi mu ne ma naam man ko ah man day dem passeport bi ma la joxoon nga ñaanal ma ci passeport ba gars yi àbb nañ ko mu ne ma lan man ko jël nañ ko mun waay déet waay man ko jël nañu ko fekk boobu mboor saal baa ngi fees del man ko Mbàkke dama làmb dajuma dara maa ngi nii mun ma làmbaatal waay làmbaatal waay ma làmb rek fekk fi passeport waaw ok man de sëñ Ateex mi sëñ Ateex mi ndeysaan Moustapha donc internet yi dégg ngeen ko noonu mu doon donc témoignage yoo xamante ni yu daw yaram la suñu jëwriñ Kare di ko wax mu doon lu doy waar loo xamante ni dama naan li arabi naan laysal xabar kal ayaan te lii itam loo xamante ni moom gis na ko te tam loo xamante ni dund na ko di la wax rek dimension Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké kenn xamul maanaam fi mu toll sëñ bi xam naa kii na waaye nga tënk rek incha allah rabi bu ko defee ñu jàll ci neen incha allah ñoo ngi ñaanal sëñ Fallou mi yéen jàkkaar lool sëñ Fallou ana moo baax mi nga xamante ni fii lañ ko daan fekk ci kër gi mu nekk tuut tànk ba tey jii yàlla indi ko fii dañ koy ñaanal yàlla sunu borom def ko mag te yàlla na barkel amiin incha allah ci barke sëriñ Ateex Mbàkke ibnu yaa Muhammadu Fadal Mbàkke ibnu yaa Xadimu Rasulillah ndax lépp loo xamante berndele ñi nekk fii ñëpp berndeel na leen amul xejj ak seen te ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci barke sëñ Fallou su mboon defal ko wa shifaa min kulli daa li man ali ahmada wa man abba iturida za ashratan bana demi barki ya Mouhamadou Fadal Mbacke barki sëñ Ateex Mbacke. jërëjëf jëwriñ Kare mi ngi noonu yaakaar naa ni bu ko defee loolu moom bu ci paree rek daanaka sëñ Fallou Anna daf ñuy daal di ñaanal kon internet yi yéen a ko déggandoo téléspectateurs yi ñi topp tam ci rajo Zik FM Mbacke 93.8 dégg ngeen waxtaan boobu ak aussi témoignage yu am solo yi macha allah Serigne Moustapha Diop Al Mokhtar xam naa dañuy ànd ak sunu assistant rek daal di wàcc nag incha allah ci biti ku dem ci waañ ba xool tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy daayira bi waaye tamit soppee Serigne Fallou Anna yi nga xam ni nam nañ leen lool bu ko defee ñu jotee yeneen kàddu yoo xam ne dina tukkee fii ci màggal Kazu Rajab édition 2026 kii nag ñi ngeen ko gisee ni macha allah soxna yi ak sañ-sañse bu jekk bu rafet bi lépp ngir màggal gi xam naa dañuy jege si rek daal di jox ki nga xam ne mooy soxna Njaxat Jeng bu ko defee mu daal di wax ci seen tur soxna Njaxat ñi ngi lay nuyu baax di la ziare. ñoo ngi leen di delloo ziar di leen ziare bu baax a baax di kontaan ci yéen nag macha allah ndax seen taxawaay tamit rafet na trop macha allah di leen ñaanal yàlla yokku seen wér ak seen kàttan ba fu ngeen bëgg a àgg ci yoonu sëñ Fallou rek ngeen àgg fa si jàmm ak salaam di sant sëñ Fallou Ateex mi di ko ñaanal moom it yan bi nga xam ne moom la ko yàlla teg mu oyofal ko tooy ba lim liggéey bëgg a liggéeyal maam ji yàlla kàttanal ko te may ko wér ak wér rek mu ko mën a defee macha allah kontaan nañ daal suñu xol sedd na gis nga rek ñu àndandoo def nii suñ kii yu baax nii ak suñu soxna su baax si moom it soxna Saydaat soxna sëñ bi la moom it kii tam rek sëñ bi la ñii ay jarbaat man tam rakam laa waaw kontaan nañ daal bég nañ suñu xol sedd na màggal gi macha allah ñëpp a ci jàpp mbokk yi am ji jàmm yi taalibe yi ku ne ñëw nga ak sa yéene ak sa doole ak sa alal lépp nag sëñ Fallou rek waaw bég nañ kontaan nañ di ñaan yàlla na taxawaay bi yàgg ci barke sëñ Fallou luñ man ren rek bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp kontaan nañ ci yéen suñu xol sedd na macha allah ñoo gën a kontaan ci moom kàddu yi tamit aussi am na solo rafet na xam naa mi ngi xaw a tremblé tuuti sax waaye nag noonu baax na ndax xam naa boo waxuloon tey du ma am ku ma waxal kon Moustapha Diop Al Mokhtar ñu ànd ak suñu assistant ki nga xamante ni moom mooy Modou Sène ànd ak aussi itam Cheikh Ndiaye Baye Fall ñu daal di dem ci yeneen yi te incha allah kii téléspectateurs yi topp seen chaîne Jàngat TV ñu nuyuwaat leen bu baax a baax di leen ziara ñu ngi ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ nekk di ko defal Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ci màggalu Kazu Rajab édition 2026 ñi ngi nag ba léegi fii ci kër Serigne Fallou Ateex ànd ak jëwrin yëpp waaye tamit ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Baye Fall ñi ngi ak sunu jëwrin tur bi naka la
sëñ Cheikh Diouf. Serigne Cheikh Diouf ñu ngi lay ziare baax a baax sëñ Cheikh Diouf ñu bëggoon a xam tey màggal gi ak tamit yéen ñi nekk ci wàllu liggéey bi naka ngeen ci nekk ci suba ba léegi. bismillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mbokki jullit mbokki taalibe yi waa gis nga Cheikh Mbacke moom sëñ Fall ñu ngi leen di ziare baax te di leen balaax te leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen te ñaani suñu kàddu yi fekk ñëpp rek ci jàmm. waaw sëñ bi màggal gi ma laaj ñu ci nekk ci suba ba léegi xanaa mooy wàllu berne rek ndax màggalu Tuubaa mu ko xam bisub sëñ Fallu xam na rek berne lay laaj jàng alxuraan jàng xasida ci def salaatu ala nabi berne gan yi waaw loolu daal ci lañ nekk incha allah waaw ci lañ nekk daal incha allah. kon daal noonu ngeen koy màggale fii ci kër gi daal. waaw incha allah noonu lañ ko fas yéenee màggale noonu lañ fas yéenee fanaan it guddi gi ndax ñam yaa ngi nii ñuy defar gan yaa ngi ni gis nga mbooloo mi daayira yi jóge nañ fa nekk waa Lompul ak waa Touba Njaaréem ak waa Bargny ak waa Dakar ñoom ñëpp ñu ngi fi daje te ñëpp ngi liggéeyal sëñ Fallu rek moom sëñ Ateex loolu mooy seen yitte ñu koy ñaanal suñu borom bi guddal fanam tuural ay cëram ak mboolem ku tàbbi ci màggal gi ak ku ci amoon yéene tàbbi ñu ngi koy ñaanal barke si Amadou Faral. voilà donc lan mooy kàddu yi nga xamante ni moom ngay jotale ngir soññee ko mbokki taalibe yeeg mbokki jullit ñi rawatina ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw tey fii màggal ko ak yéen ci kër sëñ Fallou Ateex. xanaa ñuy sant yàlla di sant suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk daayira ñu leen di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk Espagne ak ñi nekk Italie ak ñi nekk Amérique yëpp rek ñu ngi leen di sant leen xamal ne seen liggéey bi egsi na te jotale nañ ko sëñ rawat na ne ñi nekk Touba ak Dakar ak fépp rek lépp lu waay joxe woon ci liggéey bi daal sëñ Mbàkke jigal jëwriñ ak alaaj jigal jëwriñ tàbbal nañ ko ci biir kër gi sëñ bi jot na ci liggéey bi kon nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp ndax wax dëgg yàlla di laaj ñu lay jox dafa metti waaye nag ñu am pësteef ngeen te ñu leen ñaanal suñu borom kàttanal leen ba lépp lu ci waay def rek suñu borom bi yokk ko te fa mu jógee suñu borom barkeel barkeel ko wax. macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Diouf doon jëwriñ ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey fii ci Touba rawatina ci daayira Serigne Fallou Ateex Mbacke kii nag moom suñu xarit la suñu rakk la waaye suñu jëwriñ la boo gisee suñu ñëw fii sax sabab bi mi ngi jaar ci moom ndax tamit moom mooy suñu interlocuteur ci diggante beeg suñu digganteeg sëñ bi wax dëgg yàlla muy Serigne Cheikh Ndiaye ñu gën koo xam ci Cheikh Baye Fall Cheikh Baye Fall ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaye di la ndokkeel aussi. ñu ngi lay ziar delloo ziar la fay ñëw ak ñi nga àndal ñëpp waaw da am mbégte kontaan si teewaay bi. voilà donc Cheikh boobu ba léegi yaakaar naa ni yaa ngi jóge ngaa bu ñëw ci liggéey bi naka nga dundee bisu tey bii tey muy màggal Kazu Rajab édition 2026 bi. waaw am si mbégte ak kontaante comme nañ ko daan ay yàgg àndee di ko def ak sëñ bi rek wax dëgg yàlla màggal gi moom macha allah muy xarit ak mbokki taalibe yi ak soppe yi ñëpp wax dëgg yàlla ñëpp jàpp nañ ci dagg si nii yëpp si nii yitte yëpp nga jëm si sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex. macha allah donc ñu gis ni tamit dajale mbooloo xaw na jafe lool te tamit gis na ni yéen a ngi nekk ci kanam naka ngeen di muamala maanaam jëflanteeg nit ñi nga xamante ni peut-être yéen a ngi bëgg tey ànd ak ñoom ci liggéey bi ba lépp tege ci yoon ba du am benn sooxi. waaw loolu moom sëñ bi jàngal nañu ni doxee mbooloo ndax day jëmm ji Serigne Saliou Mbacke moo ko yar te Serigne Saliou ku nekk xam nañ chaque jour ni mu daan dalal si mbooloo kon war nañu ni ànd ak mbooloo mi ku nekk nañ fexe ba noo dikkee rek ñu dalal ak ñoonu fas yéene ba doo am leen lépp lu la naqari fas yéene ma nga xam ne daal ba nga fiy bëgg ba kenn ngay jógee waaw. voilà donc yan kàddu ngay sànni jëmale ko ci mbokki taalibe yi mbokki jullit ñi rawatina ñi nga xam ne ñoom nga bokkal fii kër sëñ Fallou Ateex di fi liggéey bi. waaw ñu gën a doole góorgóor nga xam ne liggéey bi da doog a commencé waaw gën a doole passif bi ak kii bi ak kattan gi yal nañu yàlla yokk kattan ak wér ba li ñuy liggéey ñu def ko ànd ko bépp jullit ak taalibe ñu ngi siyaar mbokki Baye Fall yëpp ak Yaay Fall yëpp nag ndax ñëpp ñu ngi jàpp ci liggéey ku nekk def nañu ko sa mbir ndaxte boo gisee démb rek doon nañ def ngont Maam Cheikh Fall ngont mi ngi commencé ay 20 heures ba 1 heure si guddi te benn xëyaateet dañoo ñëwaat ci liggéey bi sa gars yëpp ba tey bàyyiwun talaata ba tey lañ commencé woon baas yi xam naa bu ñu paree seen egg si baas bi jëwriñ yi ki jiite baas bi mu am kàddu mi sànni. noonu kon mbokk yi yéen a ngi ñuy topp ba léegi ci seen chaîne bi di Jàngat TV mu am solo lool nag yàlla xam na ko ndax tamit liggéey la boo xamante ni da ngay gis ni képp ku ci nekk rek buy liggéey mi ngi liggéey ak xol
waaye tamit mi ngi liggéey ak li nga xamante ni moom mooy détermination mu doon loo xamante ni vraiment lu am solo trop la ndax dañuy faral di wax ni mbiru Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am bu ko defee kon ba léegi ñi ngeek ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ yi gis ngeen leen ni ci sañsee rafet yi te xam naa ni leer na ma ni sañsee guñ sax waaye ñi ngi taxaw ak jëwriñ soxna Yacine Jàngat TV moo leen nuyu bu baax a baax di la ziyaara. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. waa Jàngat TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. gannaaw ba ñu nuyoo suñu sëriñ suñu wasila di sëriñ Fallou. di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. di ñaanal baayam ba sëriñ Ateex Mbàkke ay yaxam sedd lool. te yàlla taas ñu ci barkeem. di ziar sëriñ Fallou Anna. di ziar njabootu Baye Ateex gi yëpp. waaw ñu ngi nuyu macha allah kon soxna si donc naka ngeen dundee bés bi ak tamit yéen ci ban rôle ngeen nekkee ci subaak léegi ci wàllu màggal gi. waa taw feex ndax ñun dañ naan màggal bu ñu ñëwee nekkuñ ci waañ bi sax duñu nekk ndax mën naa ni fukki at ak juróom ci ren jii maa ngi nekk jëwriñu waañ ca jamonoy Baye Ateex ba mu làqu tey jii jox ñu sëñ Fallou ñu nekkaat ci waañ bi ànd ko mbégte nag mbégte gu wér ndax bu ñu ñëwee Touba gi soxlawuñ fi dara lu dul togg yàq berdel gan yi ñun ak jaamu yàlla yi. kon daal daa mel ni yow jóge woo Touba. déedéet Dakar laa jóge. Dakar nga jóge donc kon mën nga ñoo wax di ci tuuti ci xamante mooy sëñ Fallou Ateex ndax nee nga waaye juróom bu sell ba nga daan àndal moom bi ngeen dalee ànd ak moom ba léegi yan témoignage nga ñu mën a nuyu ci moom. waaw damay delluwaat rek ci li ma wax démb. li ma nekk ko sama taalibe sama sœur nga. ndeysaan moom moo la wax loolu. waaw ma ànd jeeg taw féex ndax bàyyam ba di suñu Ateex Mbàkke dama daan wax yaay sama taawu jigéen. sama borom kër mooy taawam bu góor. kon ñun kër gi duñ fi taxaw taxawaayu taalibe dañuy taxaw taxawaayu bokk ci kër gi taxawaayu bokk ci mbir mi war a defar mbir mi foofu la ñuy taxawee. xale yi nag jox ñu cër bu mat sëkk sëñ Fallou Anna maa Ibrahima ñëpp jox ñu cër boo xamante ni jéggi na suñu dayoo. muy waral nag bu ñuy jógee Dakar wax dëgg neex yàlla bu ñuy ñëw duñu bàyyi dara Dakar. waaw ndax bés bi rek moo ñu ñor bés bi rek moo ñu ñor macha allah. très bien kon yan kàddu ngay tënkee maanaam soññi yan ngay wax mbokki taalibe yi mbokki jullit yi rawatina ñi nga xamante aussi ñëw nañu ànd ak yow di célébrer li nga xam ne mooy màggal Kazu Rajab fii ci kër sëñ Fallou Ateex. xanaa rek di leen gën a soññ ñu gën a defaraat toogaay yi gën a jaajuwaat ndax sëñ bi loolu rek lañu jàngal ci keppaaram nañuy jaajuwaat saa su ne defaraat suñuy toogin yokk pas-pas bi yokk mën-mën mi ndax nag bu ñu seetloo at mu jot gan yi dañuy gën a yokk dëgg la te lépp ci pas-pas la ndax ñun ñi war a dalal gan yi bu ñu dalul rek gan yi duñ mën a dal te bu ñu ñëwee xool ambiance waañ bi aussi mu demee neneen gan yi duñ mën a fri moo tax lépp lu ñuy def rek dañ koy ànd bien que ñun ñi fi nekk yëpp ay kuréel yu bari ñoo fi daje waagu ñaay mu ngi fi Caaroy mu ngi fi Buun mu ngi fi Pikine mu ngi fi Touba mu ngi fi Njaaréem mu ngi fi mais boo ñu fekkee doo xam kii fu mu bokk ak kii fu mu bokk danga naa ñëpp sëñ Ateex moo leen ñor moo leen fi tax a ñëw waaw ma leen dénkaat nag bu baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla suñu sang yi yàlla na leen fi yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam ak kanam taal ba yi fas-fas bu ñu amoon rek yàlla na yokk ci barke Cheikh Modou Fadal ñu yaakaar jërëjëf soxna nan Yacine macha allah soxna Yacine jërëjëf soxna Yacine kon Moustapha yaa ko déggandoo noonu mi ngi noonu soxna Yacine donc doon koo xamante ni jëwriñ la waaye mu wax lu am solo nee na sëñ bi daf ko ne yow doo sama taalibe mais sama sœur nga ndax waaye juróom bu sell bi daf ko daan wax ko naan yow yaay sama taaw bu jigéen kon donc loolu nag yaakaar naa ni pas-pas moo koy maye kon nag li mitli haza fal ya'malil aamiluun la alquran wax ku bëgg a am lu mel noonu na nga def comme li nga xamante ni moom la jëf tey tamit yaakaar naa ni feeg yoon jeexul nañ dem ci kanam lu jeex tey tamit yoon jeexul incha allah rabbi waaye tam nga dégg mu ne la ku nekk daje na fii ci bis bi nga xamante ni moom mooy màggal Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké jóge tamit fu nekk ci biir Dakar aussi tamit ci biir réew mi kon loolu di la wan toujours li ma doon wax rek dimension Serigne Fallou au niveau international bi nga xamante ni am na ko donc loolu ñi ngi ko ci sant bu baax moom Serigne Fallou di ko ñaanal yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem kon mu doon fii kër Serigne Fallou Ateex xam naa ci kanam tuuti dañ demaat ci yeneen activité incha allah rabbi Moustapha Diop Al Mukhtar moom moo nekk ci wàllu maanaam régie bi waaye tamit ànd ak ki nga xamante ni moom mooy suñu assistant di Cheikh Sène kon mbokk yi mi ngi noonu ci kanam tuuti incha allah rabbi ci yeneen i jotaay jërë ngeen jëf. jógee ci waañ bi ñëw nag fii ci bâche bi nga xam ne gis ngeen décor bi yaakaar naa le grand technicien Moustapha Diop Al Mukhtar war na leen ko ñu ngi taxaw nag kenn xamante ni jëwriñ la ci wàllu liggéey bi muy Serigne Mor Gueye Serigne Mor Jàngat TV mi ngi leen nuyu baax di la ziar. ñu ngi leen di delloo ziar bu wér Jàngat TV di rafetlu bu baax
baax a baax seen liggéey di leen ci jaajëfal bu baax aussi. macha allah sëriñ bi ñu ngi ñëw fekk la fii ci bâche bi donc lan mooy say taxawaay ci wàllu organisation bi. waaw bâche bi de comme ni ngeen ñu ci fekkee rek. ñu nekk ci màggalu Kazu Rajab édition 2026 fii ci kër Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Ateex moom Serigne Fallou. organisation bi nag lépp loo xamante ne nii lu ci jëm la ñun ñoo ko yore. sunu jëwrin di jëwrin Modou Faye nekk ci biir xaw a jàpp bàyyi ñu ci biti nga xamante ne nii daanaka boo xoolee lépp loo xamante ne nii lu ñuy organiser la rek moom moo xam lu jëm ci base bi ak ci biir kër gi loolu lépp ñun ñoo koy def moo tax bi ngeen ñëwee ngeen fekk ñu nekk ci base bu yanj bi nga xamante ne nii guddi gi dañ koo bëgg a dundal bu baax a baax a baax ndax ku ne màggalu sëñ Fallou xam ne bëccëg gi moom dinañ ko màggal waaye guddi gi dañ koy dundal bu baax a baax ci ngeen ñu fekk ñu nekk ci wàllum organisation bâche yi boo xoolee ñun ñoo ko bâche ñoo ko décoré installation bi aussi ñun ñoo ko def te ay membre lañ ci biir daayira bi voilà macha allah donc boo waxee bâche boobu yanjee ni tam aussi rafet yaakaar naa wàllu sécurité aussi war nañ koo wax ndax souvent dañuy gis jàng yi bu amee dañu am ay xale yu xa jógee fële ñëw di yàq bâche bi di daanu ñii di jam seen bopp ainsi bi loolu lan ngeen ci liggéey. waaw waa kër Serigne Fallou nag suñ borom da leen a dimbale ci wàllu yooyu ba bépp fànn boo xamante ni lu ñuy jëfandikoo rek ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ba tax na suñu jëwrin bi nga xamante ne nii moo jiite organisation bi yàlla maanaam dafa dogal sécurité bi nga xamante ne ni moo aju ci kër sëñ bi moom lañ ko joxaat mu gérer ko boo xoolee ñoom ñoo ne ci biir boo fa duggee di nga ko fekk moom ak membre yi moo tax bu ñu egsee ci jour si ñun ñooy ne ci wàllum bâche yooyu noonu nga xamante ne ni 3 jours avant màggal gi sécurité bu wër kër Sëñ Fallu bi rek ñoom ñoo ko gérer bu ñu demee it ba mbooloo mi war a dugg ci bâche bi kenn ku ci nekk fam la war a teg dina la fa teg nga saytu kaaraange doomu aadama yi bañ màggal ci jàmm mu jeex ci jàmm ñëpp delluwaat ci jàmm. macha allah donc loolu am lu solo trop kon xam naa fi ñuy tënkee rek mooy wàllu sensibilisation rawatina ñi nga xam ni sama classe gi wala classe Moustapha Diop ñoom daanaka mu reere ba suur rek nelaw la ñuy xalaat te nam ñëw ci bâche bi aussi tamit day am solo lool ndax loolu yéen a ngi ciy liggéey. waaw dëgg la loolu moom ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax d'ailleurs sax jot nañ cee waxtaan ak kuréel yi nga xamante ne nii ñoo ëmb biir kër sëñ Fallou ndax ku wax sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Ateex xam ne borom mbooloo la ndax baayam moo ko bàyyeel daayira yi bari nañ fi mën nañ cee lim lu tolloog juróom-ñaari daayira jëriñu daayira bu ci nekk dem nañ fa waxtaan ak moom xamal ko ne ko màggal gi yamul ci bëccëg bi kese maanaam guddi gi tamit dañuy bëgg même bu dee membre yëpp mënuñoo ñëw ñu àndandoo dundal guddi gi mais na xaaj bi ñëw ñu xam ne sëñ bi ñun ñëpp ñoo ko bokk yàlla boole nañu loo xamante ne nii mënuñu ko séddoo kon dañuy lancer foofu di woo ñëpp bépp membre boo xamante ne nii yaa ngi dégg sunu kàddu te bokk ci yëf yi ak nga ñàkk ci bokk ñi ngi lay woo bu guddee nga ñëw ñu dundal bis bi ndax sëñ bi dina yàgg ci bâche bi lool discours yu bëree bëri moo koy def bu defee ba pare ci lay doog a jox jàngkat bi mu daal di eggale li des ci liggéey bi. macha allah loolu am na tolo sëñ Mor jërëjëf kon. baax na ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di rafetlu liggéey bi di leen ñaanal jàmm yi di ñaan yëf yi yokku ba egg fa nga xamante ni fa la ñu mag ñi egg ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Mor macha allah mu doon kaddu yu rafet kaddu yoo xamante ni am solo yoo xam ne li ñu bëggoon a xam aussi yaakaar naa ñi leeral nañu kon mbokki internautes yi ci kanam tuuti incha allah rabbi ci yeneen reportage ànd ak suñu réalisateur Moustapha Diop Al Mokhtar mbokk yi jërë ngeen jëf